nga xam ne moo mën a jéggale yàlla na ko yàlla jéggal yàlla mi mën a yërëmee yàlla na ko yàlla yërëm yàlla mi mën a teral yàlla na ko yàlla teral yàlla na yàlla leeral kanamam yàlla na yàlla leeral gannaawam yàlla bu mu fekk fitna yàlla bu mu bàyyi fitna seedeel nañ ko ci mbokk yi seede yu dëggu duwul seede jay duwul seede wax lu la neex waaye seede loo mën a teg sa baaraam la ci gëm yàlla ci dëggu ci maandu ci fegu te loolu lépp nekk ci ndaw yàlla moomu joxoon ñu ko moo waxal boppam ne lu nekk ay magasin laa ci am wa in min shay'in illa indana xazainuhu waaye nag kon moom mooma yaakaar nañ ci magasin yi yiwam yooyu ay aadi njaay yu dul jeex a gaja yàlla nañu ko yàlla jox ñun ñëpp ba suñu xol seet ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi kenn mënu leen a fay bi dogal bi wàccee ba léegi ñëpp a bokk yenu ko ànd ci ak waajuram bi Papa Ndiaye Taïba gi yëpp a ko bokk ak moom du ma wax Taïba waaye damay wax tund bi yëpp mbokk gi yëpp ànd nañoo ak moom bokk yenu tiis wi dal ci kawam te musiba lum rëy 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 ak lum tiis tiis bu ko ñëpp bokkee xenu moo woyof moo tax mbir mi tiis woon na de ci lépp waaye ku ñëwoon démb suñ kër fële da ngay foog ne foofu la dëj bi xewee ñëpp ñoo ko bokk xenu ko ndoor ak ñun ba tax na lépp woyof ba ñu jógee da dañu jóg ngir gunge ko soppe yi ak xarit yi ma yàlla boole ñi am jot tey xam nga ne mooy bopp semaine bi nekk buntab liggéey bisab liggéey lu ëpp fukki oto buñ la ci toppee xam nga ne ñooñu kenn amul seen fay ndax bàyyi nañ soxla yu bari bàyyi nañ yitte yu rëy kon yal na yàlla fay ñu ñun ñëpp lim ñu dëxal ci képp ku fekkee julleeg néew poids bu toll ni jabalul Uhud nga xam ne yonent bi buy misaal lu rëy ñaareel rek dana tudd jabalul Uhud doj boo xam ne ay kilomètres la te nee na la cay feeñ boo ko comparé li nëbbu dafa mel ni mbaxana ci jëmm dana jàngale ci beneen hadis ne bu yowmal xiyaamee yéeféer yi seen seetle ya rek dana toll ni jabalul Uhud ndax mooy tax ñi àttan mbugal mi leen yàlla nar a mbugal kon doj wu toll noonu ci poids wala nga jël ko saraxe ko ci yoonu yàlla yàlla nangu ko lu mu ci ñaar yi rëy na yàlla ñu ko yàlla boole defal ñun ñu fekkee jullit yëpp ak ñu amoon yéene fekkee yàlla nañu ko yàlla boole defal ñun ñu fekkee rob bi yëpp ak ñu amoon yéene fekkee ko yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def bokk yu baax yi bàyyeekoo Ndakaaru taal seeni oto ñii wan seeni bureau gannaaw ñii wan seeni école gannaaw ñii wan seeni magasin gannaaw ñëpp ngir yàlla ak cofeel ngir yàlla ak kóllëre tax ñi ñëw tànki dem yeeg tànki dikk yëpp yàlla nay sippeeku bàkkaar yàlla nay sëfuwaayu yiw yàlla nay yéeguwaayu maqaama yàlla nay yëkkatikuwaayu daraja yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def suñu mbokk yu baax yi ñu bokk ak ñoom Mame El Hadji Abdoulaye Niass bokk ak ñoom Mame Khalifa ñoom tamit ñu bàyyeekoo Kaolack bi ñu déggee xew-xew bi ba léegi nelawuñu lekkuñu yendaluñu ñi ci am jot dagg seen yi te ñëw tamit ànd ak ñun loolu ma ñaan yal na yàlla defal leen ko ñoom ñëpp ci barkeeb Seydina Muhammad yàlla mën na ko am na ko sañ na ko yal na ko yàlla def yal na yàlla may xolab muñ ci ay waajuram rawatina yaayam ndax doom ju góor yoo xam ne mooy sa taaw nga dem ba yaakaar ne coono bu ma mënoon di dund léegi tey mu jeex ndax bu takkee soxna rek ma génn ci waaj wi boo amee soxna rek dootuma dem tool sama jaaxaay damm samay bale sama néeg ak defaraat ko ak bale kër gi yëpp wàcc ma dem ba mu toll foofa yàlla jëlal ko boppam
tiis na lool ci baay ji waaye tiis na lool tamit ci yaay ji moo tax kon yaay ji tamit ñu ngi koy mastawu di ko ñaanal yàlla may ko xolam muñ damm damm la yàlla na ko yàlla jangal yàlla lu mu jàng dootul dammati ñu ngi koy jaale soxna Ami Sarr mi mu nekkoon ak kër ma jibel ba muy jàng mu sonn ci moom lool taxawu ko lool jàppale ko lool ba mu bàyyeekoo ci moom la door a ñëw Ndakaaru moom tamit soxna Ami Sarr yàlla na ko yàlla fay yiw ci barkeeb Seyduna Muhammad may jaal tamit suñu mbokki kër nooyi suñu mbokk mu baax di suñu soppee Samba yàlla jël ba kanam mu tombeek Adi Njaay ñu ne bu ñu wanee gannaaw li jël ci këyit yi lu bëri dana tardé mënuñ ko woon a wan gannaaw ndax démb boo ñëwoon kër ga da ngay foog ne fii la dëj bi xew tax ma yebal Cheikh Mouhamadul Bachir ne ko seetal ci sa rakk yi ku mën a dem wuutuñu ci dëj ba mu yebal imaam alxaaji Cheikhu Mbay mu dem taxawee ko taxawaay bu rafet waaye yàlla xam na ne suñ jëmm ya mu ngi woon Ndakaaru waaye suñ xol yëpp ñu ngi woon kër nooy kon Samba tamit yal na ko yàlla xayaal jana yal na ko yàlla may mbax li ma yéene woon mooy dama jàppoon ne balaa tusubaar danañ war a yegg si fii mën a jullee sëñ Haadi Njaay ma ne woon su boobaa li des ci ngoon gi damay dem kër nooy jaale ji door a ñibbi waaye yàlla nii la ko bëggee waaye bu yoon jeexul dox sul ci kanam du jeex doomam a ngi nii nuyu ma léegi ñu jaal ko ñu ngi koy jaal mbokki kër nooy yëpp di ko jaal mbokki Tayba Mbayeen yëpp ndax ñëpp ay mbokkam lañ te suñ soppe la woon suñ xarit la woon tuddee nañu doom te ku la tuddee doom mënoo koo fay kon yàlla ko yàlla xayal jana maa ngi sant mbokk yi taal seen oto Alxaaji Keeba Njaay mii ku ko xamul dégg nga ko ñu koy dàkkantelee faayilul xayraat lu baax rek la xam ci lay xëy ci lay gont Mawlaay Alxaaji Omar Ñas moo ko joxoon taqdim ci tariqa bi jàllal bi ko boole ñu moo tax lépp lu may dox lu ñor rek boo ma gisee da nga ko gis ndax bi ma woote bi ba mu yëgee lii dafa fekk moom mu bàyyeekoo Ndakaaru fekk ko dëkkam Kër Musa waaye dafa ne danaa dagg sama yitte yi bàyyeekoo Kër Musa ñëw ñi dajee Kër ma jibel ma ñëw fekkee si bi tey bu ñëwee lu guddi guddi dafa war a ñibbi waat kon Keeba yal na yàlla fay la yiw yal na la yàlla fay yiw Cheikh Tidiane Fadane nii yaakaar naa kenn du ko laajte ci suñu xadara ba di ku baax tabaarakallaahu bisab tam xarit bii ci la yàlla jëloon waajuram wa doon taalibi maam Xalifa piir mu ñëw feddali taalibi googa bisab tam xarit la njaboot gi wër ko mu ne leen leer na ma ne tey daal àllaaxira laay fanaani ndax Baay Xalifa ngi nii ma jàkkaarloo man la jël si keroog la ñibbi àllaaxira moom tamit mu feddali taalibi googa ak cofeel googa ci moom ba doom ji mujj am semaine bii passé maam Xalifa la ko tuddee kon Cheikh Tidiane Fadane yàlla ko yàlla jàppale Mouhamed Gàppo nga ne ku ne dégg na école Alwar mu bokk ci école privé yi gën a baax Ndakaaru élèves yu bëri di fa jàngee di am seeni diplôme ku xam sama xadara rek miin nga Mouhamed Gàppo moom tamit mu wan école am gannaaw taal otoom ànd ak Mouhamed Sané ak ñi ñu ànd ak bàyyi ko Ndakaaru ba fii ñëw fekk si bi yal na yàlla fay leen yiw Omar Touré noonu otoom la taal seen mbokk la ndéem la dëkk bàyyam boole ñu muy suñu lépp moom tamit dagg yitteem ñëw ànd ak ñun Aliou Ñaan a ngi nii doomu suñu baay ju baax ji Alaaji Abdoulaye Ñaan nitu yàlla ku màgg kooku léppam di alquran moom tamit yoon woowa la xeeñtu mbaax googa tamit lay topp bi mu déggee lii bàyyi na lépp ñi doon taxawee niw bi ci wàllu sangu ko ñu war koo toppatoo ci la nekkoon suñu rakk ju baax ji di Mouhamed Niass kenn mënu koo fay bi mu xeeb ba mu yëgee lii Ndakaaru la ko fekk ndax moom mii laa waxoon na ko sax da ngay ñëw demal ma kër nooy mu ne ma démb laa ñëw Ndakaaru waaye su ma xëyee danaa ñëw demaat Kaolack demal la kër nooy
mu xëy ñëw sama kër ne ma kër nooy laa bëgg a dem ma ne ko tusubaar lañ ko war a jullee heure bi boo demee da ngay fekk mu tardé yebal naa waa kër sëñ Daara Cheikh Modou bi moom mii moo summeeku sang ko moo sang Adi Ndiaye ñu tëral ko fi ñu tëraloon Baay Laaji Ibrahima Niass ci morgo boo xam ne Baay Laaji Ibrahima moo ko fi daaw ne kuñ fi sangee doo dem safar ba ko leen ko sangee mu summeeku moom sama rakk ànd ñu ak Mara Niass ànd ci ak doomi Baay Laaji Ahmed Babacar yi ñoo ko tiim di ñeseen ni kese ñoo summeeku sang ko kon tamit yal na yàlla fay leen yiw Aliou Bada doomi Baay Laaji Babacar suñu xarit suñu soppe suñu lépp tey la bàyyeekoo Ndakaaru taalu otoom ànd ak ñun Alaaji Njaay mi jaay karo yi taalu otoom bàyyeekoo Ndakaaru ànd ak ñun docteur Ndaw a ngi nii sama soppe sama lépp moo dëkk ci wetu sama daara ja ndax dafa ne foo dëkk rek laa bëgg a dëkk mu dem foofa ut kër moo ma gën a jege xale yi ku feebar moo lay faj otoom la taalee Kaffrine fekk ñu Ndakaaru ñëw ànd ak ñun ak ci ma ko doon lim ëpp na fukki oto am na ku ñuy wax Cheikh Baye Wade di commerçant bu mag ci biir Kaolack moom tamit bi nga ko yëgee dafa taalu otoom fekk ma ci kër ga taalu otoom ànd ak ñun ñëw tey ko mbay kon yal na yàlla fay ñëpp yi yal na yàlla nangul ñëpp ci barkeeb Seydina Muhammad képp koo xam ne yàlla may na la nga ñëw ci dëj bii yal nay sa njot ci safara yal nay sa njot ci gàtt fan yal nay sa njot ci texeat yi ak lëndam ak bàmmeel ak wéetaay wa ak mbugal ma ndax yàlla baax na baax bu day ni am na jëmm yoo xam ne ku fekkee seen ak jullee yàlla dëgg ja garaase la ci safara jéggal la sa lépp yàlla na ko ci yàlla boole te loolu yaakaar nañ ko ndax